aduna bu ñu nekk nii du ñun kese ak mala yi ñoo ciy dund am na yeneen mbindeef fi nekk bari fi sakkan fi lool te mënuñu leen teg bët ñooñu ñooy jinne yi nag ay mbindeef lañ yu ñu bind ci safara te comme nit ñi rek ñoom tamit dañ leen àtte keroog yowmal xiyaam avant ça yàlla di saax suñu maam aadama ñoom ñoo doon dund fii ci aduna di yàqate di raye yàlla mu màgg mi moo ñuy wax ci suuraat 18 suuraat alkaaf verset 50 dangeen koy tànn maanaam iblis moom ak njabootam muy jinne yi pour foroog ñoom fekk seen ay noon lañ weccoo bu bon pour ñu dëng ñi kon lépp ci jinne yi nekk ci aduna yàq ñu moo leen tax a jóg ndax suñu ay noon lañ waaye ci noonu tamit am na ci ñoom ay jullit yi nga xamante ne ragal nañ yàlla mu màgg mi am na ñi ci bokk ci ay secte ak ci ay groupe religieux yàlla mu màgg mi wax na ci ñoom ci suuraat 72 mooy suuraat al jinn naka la ñu mën a yàqalee jinne yi mën nañoo soppaleeku jël melokaanu nit ba pare di la digal pour nga def lu bon mën nañ la tamit dugg jàpp la di contrôler sa xel wala sa yaram pour di la tristeloo di la déprimeloo ba doo nekk di la jaaxlaloo wala tout simplement fexe ba dëngal la nga wàcc yoon mën nañ tamit di déglu di ko dem di wax sorcier yi ak charlatan yi liggéey ak ñoom def ak ñoom ay pacte pour di gëmloo nit ñi mën nañoo xam la ñoogul ak lu ci mënti am comme nit ñu mënee lor moroomu nitam jinne tamit noonu la ko mën a loree ci dugg bi mu koy dugg état bi mu koy def yàqal bi mu koy yàqal ak yeneen kon nag naka la ñuy musloo ci jinne yi boo bëggee musloo ci jinne yi li la war a njëkk a wóor mooy que ni est-ce que yaa ngi jëlu juróomi waxtu yi di ko defee ni ko yonent bi jàngalee ba xam yoroo ci sa dëkkuwaay ay mbir yi nga xamante ne day yombal ñoom jinne yi lu ci mel ni dëkkuwaay bu salte statue yu représenté ay nit wala ay mala ak lépp li nga xamante ne sobe la wala daganul bu la wóoree ni nag loolu yëpp motal nga ko da nga war di ñaan protection yàlla kese te bañ ko bokkaale ak dara booy ñaan da nga war di insister ci ñaan yooyu surtout ci julli ngay julli ci guddi si maanaam da nga war di jug ci say nelaw balaa fajar di julli ay julli supplémentaire mooy julli yi nga xamante ne c'est pas obligé te noonu la baaxee da nga war di jàng alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen def seen kër yi ay bàmmeel di leen ci jàng al-Baqara ndax seytaane day daw bépp kër buñ koy tari jàngal ayatul kursi bi verset 255 surat al-Baqara ci bépp occasion surtout balaa ngaa tëdd jàngal tamit ñaan yi leen musal ci ñoom moo xam ngay dugg ci duus ngay génn seen kër ngay ñibbi seen kër wala yeneen ak yeneen ñaani nag ak ayatul kursi ak surat al-Baqara vidéo yi leen koy jàngal ñoo ngi ci description bi ci suufu vidéo bi demal jàng ko mu njëriñ la njëriñ xale yi di màgg ëllëg ni nga leen di jàngalee nu ñuy jege tali pour seen kaaraange noonu nga leen war a jàngale tamit ñaani pour seen kaaraange da ci ne yu bon ñoo ngi fi te yàq doomu aadama moo leen tax a jóg vidéo yi ñuy gis ci internet bi doy na firndeel ay nit yu waroon tekki nekk ay kàngam jinne yi dugg leen yàq loolu yëpp doy na waar kon nag bu ñu sàggane suñu bopp jinne yi ak kàttan bu ñu munti am yàlla moo leen ëpp kàttan moom mi leen sàq kon nag nañu dellu ci moom te moom kese ñaan ko mu aar ñu protéger ñu ba duñu mën a dara wasalaam. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw.